خسيدتي فاخت خسيدتي فاخت خسيدتي فاخت قصائد الكرام فاخت قصائد الكرام فاخت مخجلة كل الملك كان مناسعا وأقصاح الملك ما تواجن نسار الله ليبلا إله ليبلا إله لا إله إلا الله كتبت كل فارق سنب وسرقا وخبر ربي الذي بعده تركا كلامي ونيتي وفيني توجد إلى من كفاني سوى ودروسكا كفاني أبيتر ماني هم جملة الهدى ولقاد بابا بهم كسر نسكا كتبت وخصدي سوى ربي مخاطبا لمن هو عن كالكليسة سادنكا كرمت وفتل كل يا خير مرسل كرمت وفتل كل يا خير مرسل ولك صلاة تنتبه أخيل المسكا كسبت جاحنا ورسلتنا محن ولك سلام أرفع يسر المنكا كروبي يا مفتاح كروبي يا مفتاح كروبي يا مفتاح إني جلوتا وخبل الحدا ساساتح والجعل والإبكار وزودك بابا زودان والقبلي خلص ما من فكا لا إله إلا الله تيشيرك لك أبو إبليسي مهما سكا يسيرك لا يبين خيرا خيرا جدا شيرك ولقطة فايدا هذا البحر والفلكا كتابك ديني وخلي ومنيسي هداني به الهادي ونفسي بسكا كتاب كريم كريم مكرم قوير بالعداء والشرب والشركة المولاي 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 أيوة مالك أبلا لا إله هذا فايدا أهل البحر والوبلا ذو الحمل والشكر لسلن جالو والغايد المخني لسكسر الخلا والشكر مني بعدا مخاطبا لمن داداني خالق ما دانا لك سبخو وتقديم يا خير سيد الوحيد الخاري رب الورى جلا لك العلم والأحمال والعلم والأغمال لك العلم والأغمال لك العلم والأغمال لك العلم والأغمال لك العلم والأغمال والخير كله عليك صلاة الله يا من أنا أسلام sëñ bi doguma la lii daa bokk ci li ñuy wax taw doxo woyof sëñ Anta Sa Sëriñ Tuubaa rek moo yitteem te murid yi moom mi sëñ Saliou daf ko mos a wax ne ko boo dégg da nga yàgg ngaa dégg ci kàddoom mu ni Sëriñ Saliou noonu na xasida yi ku mi sa yitte borom def na la ci boppam soo ko yëgee boo ko yëgul xasida yi mooy yitteem waaye xasida yi mi ko bëgg rek la koy jàng te fi mu toll lii lépp ak woyof la xam ni murid yi ñoo moom xasaay te ñoom rek lañ koy jàng kon nag sunu jotaay bi ñoo ngi ñaan yàlla gën a yokk xéewal yi nañu ko fasal nag moom mi mu yàgg fi te wér ko am yéene liggéeyal Serigne Touba nun ñii di ay ndaw ñëpp daa def ci suñu dënn yi xasaay ñeewun kenn ci xasaay di fexe nañu ba mokkal xasaay di te dañ koy gën a mokkal di ko gën a jàng muy neex waaye moom mii lañ moom mii lépp fi mu toll juróomi njàngeen yoo xam ne yu bokkut mën nañoo toog fii jàng ko yoo xam ne ci moom lañ ko taatanay te bu la ci dara jaaxal nag juróomi njàngeen yoo xam ne ay eeram lañ yoo xam ne moo ko def ci njàng mii te bu la ci benn eer jaaxal ndax loolu lépp liggéey Serigne Touba moo toll noonu laatan moona may ma xar yaabi ma neex balik fi yan ku la ma ak saaw yàllaabu wana ji nii wujjam yaa muslimiina maan ونادي والدتي امين يا الله واغفر لنا ولا واسر ما يبنا وتوبنا بها في الاولياء الله لا
ما ماي ما خدي رابيوني بلغ فين كل ما أساو يا الله ونجني وجميع المسلمين أمان ونادي والدتي آمين يا الله loolu façon bu ne la moo ñu dimbali suñu dënn yi xasaay yi nekk kon nag nañ ko ñaanal bu baax a baax jërëjëf yàlla suñu borom de dolli taw te njàng mi doguma la njàng mi ay junni xale mën nga la foo dem ci réew mi ñu bari heure bii ci la ñu jàng te heure bii ci la ñu njëkk a gise ni gone gu taxaw mën a jàng xas dëgg ma lu saay ba mu jeex wala mu taxaw jàng maay bu ba mu jeex wala mu jàng gës bu wala mu jàng taysir ci heure bii nag lañ ko gisee kon ñun ñi koy roy dañoo amat beneen tant ñi nag nekk nañ ndaw yoo xam ne fu ñu taxawit ñëpp bëgg xasaay kon loolu lépp ñoo ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg suñu kanam ba yéen ñoom liggéey Serigne Touba mu liggéey ko ñoom laa ko ñu di xale yu baax yoo xam ne seen ñun ñi leen ci dugg ñëpp jox nañu kër ñu la ko seereel nag te fu ñu